واسترخيار سمره إلى زويل تقبره كالبدر وسط أنجمه قد غام خير البشر واسترخيار سمره العشت بالتكبر كالبدر وسط أنجمه أحببت رب العالمين قلبي يرى بمنتهى ألم يكن أغاه في شفري وبلدي سفار خلي وخيب بسفار مسهنيا حنين فار بظله محمد ندوت جسم الإمام ندوت الجسم الإمام dootul gis ku mel ni moom buur bi Yàlla dootul sàkku ku mel ni moom Yàlla dootul sàkku ku mel ni moom buur bi Yàlla Yàlla dootul sàkku ku mel ni moom ñaari lu noor saatiqun bi sanaam noor nujuumun wa noor damtu wal xamar def leen nii ñu màggal Seydina Muhammad min nuurihi zagadat amlaakum lil jaddi Aadama nooral feemun katimam Abdalaay waay kenn du ko ñaaw du ko mas a ñaawal ñaaw te ku ko bëgg ñaawal ñaaw ko koy Seydina Muhammad kii
me canaan ko yow laa woo ki dib mu gis ak borom Tuuba dafa naru meelu bul ko boppam canaan ko yow laa wóolu may sa biige gu ma faal def la ñu màggal Cheikh Ibra Faal may sa biige gu ma faal may sa biige gu ma faal la ilaha illallah ulu baay faal yéen bàkku leen na bàkku ndaxte raw ngeen te am ngeen ndam li ngeen doon sàkku ngir seeni jëf Yàlla joon ci baay mbég nañ ca mbég mu rëy ka saaka Bamba Cheikh Ibra Faal nag waaju xam na lu Cheikh Bamba bég mu mbég li la daan mag ñi fekkoon ngir sëriñ mo baay Faal njaga ñoo taxoon ba ñëpp xam cëram ca Cheikh Bamba lu Cheikh Bamba wax mu Cheikh Bamba wax mu daal di wax mu Cheikh Bamba mu daal di bay ni ñu dégg lu ci xamul waay tànkam ya mën a jéego jëm ci lenn waay lu dul digali ba waa ci baay Fallu lu ci xamul waay rawal noppam ya mën a déglu leen digal waa walaay kenn du moom du kenn Cheikh Bamba moo ko jiital waay du ko jiital jiitooy Moodu Lamin kon ku ko neenal neen ginnaaw ba fa fu juutu loolu moo dafa neen la nangu ma jiital ko Cheikh Ibra Faal Cheikh moo di jaaru laay mooy sa bii di Kumba Faal mooy kamaaru laay Cheikh Ibra Faal
You're